dem ba Makka wala nga dem ba Madina ñaani sunna yi ni mu bare ak ni mu tawxiitee ngay jël waxi koo xam ne ay bokkaaleeg yu kenn xamut dem ba foofa di ko ñaane wala nga di ko jànge cam sëñ bi yaa iñaante soxar te mën a fen mag mu toll ni yow xaw ma da ngay tafsir xaw ma da ngay xutba dem ba ci sa jàkka doo feeñaloo fa lu dul bañ sëñ Tuubaa ak kiñaane sëñ Tuubaa yaa nar a sonn mani ren jii la ñuy yokk sax ñaani far buñ demee Makka ak Madina gaa yi ku ci dem lu mu néew yóbbul fanweeri xasida bu fa jàng lu dul xasida tuyaaba rek nga ciy amee ndax képp ku bañ lu baax nga dénoncé ko yaa ngi ci yoon bu baax iñaan dong nga la jàpp fi gémmiñ ji niru gémmiñu mbaam yow bu nu demee ba Makka nu fay jàng say xasida lu ci sa yoon yaa iñaan xawma ñaani sunna xawma ñaani sinna waaye yéen moom li nekk ci yéen mooy wax ni dangeen a farag yàlla di jaamu seytaane moom képp leen la te loolu li ko wéral mooy bis bu ne ngeen wone ko mais jamono jiñ toll yéefar bi xeex ak jullit bi tooñ jullit bi nga gëmm ci tooñ gi gëmm ci yéefari gi dem farali ko moo lay xamal ne bu ngeen tuddee sunna da ngeen di fen gëmu leen ko naafeq yu bon ngeen yow nga yaakaar ne ab murit ni yàlla def ci moom am xel li yàlla def ci moom ci fulla li yàlla def ci moom fayda li yàlla def ci moom ci dëggu dana fekk nit ku tekkiwul dara ku mel ni yow nga xam ne ku la gis xeeb la ku la gis xam ne dangaa iñaan ku la gis xam ne dangaa mën a fen ku la gis xam ne dangaa wayadi benn murit boo xam ne bii as murite képp mi ngi ci moom toq su murit mënoo koo digal mu def mënoo koo tere mu bàyyi ndax yaakaar la ak yaakaaru xaj ñooyam yow mi ne dangay ñaanu sunna yéen ñi ni yow ni ñaani sunna ngeen di ñaan lan la leen jural wala kaana wayadi mën a fen sonn jagadi ñun ñi ñaan jàng xasida suñu lépp a mat seede yàlla suñu lépp a mat noo leen man ci alquran gën leen a maandu gën leen a nangoo liggéey daq leen a jaamu yàlla yéena nu man ci fen yéena nu man ci sos yéena nu man ci iñaan yéena nu man ci dugg lu sa yoon nekkul kon nii la demee def nawloo wuñ leen bis bu ne ma wax leen ko benn murit bu leen nawloo amut murit yi fi mu am na ci ñu bari sax li tax duñ leen tontu dañ leen a jàppe ay golo wala mbaam yuy naax ngeen dara topp leen fële mbokk yi dingatkat tarix yi bàyyi leen ci ñoom seen xel ci benn technique wu fenn wu ñuy def ab technique la boo xam ne bari duñ ko bàyyi xel dañuy fekk situation bu amut ñu créer ko seen bopp appliquer ko nit ñi par exemple ki toog ni waaw fan lañ bind ci téere wala ci lislaam nit pour mu nekk jullit bu normal fokk mu bokk ci tarixa lii mu wax ni kenn waxu ko amul kenn ku bokk ci tarixa wax ni pour nga nekkub jullit da ngay bokk ci tarixa kenn waxu ko kenn mais pour diaboliser tarixa dañuy sos aw fen wi nekk réalité te fen woowu nag du nekk lu jaadu daal ndax nga fenu yow nga nekkub jullit ma nekkub jullit ngay julli waxtu juróomi ponk lislaam yi nga ne ci ma ne la boo bokkul ci suñ mbooloo mii doob jullit kooku kenn waxu ko day fen de da ko inventeel boppam cadre boobu nag yow mu walla ni la lii du lu jaadu te da ngay xam ne loolu jaadu mais aw fen la kenn du ko waxut boo ko yoo ne ko boo waxul ku ko wax ñu rendi la du wax kenn du ni kenn ko wax amul kenn ku nekk ci tariqa di jaamu yàlla ca tariqa ba yëg ni keneen a ngi ci leneen ñoom dañoo jàmbure ñoom kay ñoom ñi kay ñoo dëng luubu di wax lu seen yoon nekkul mais nag man li ma gën a yéem ci ñoom mooy seen diine jëpp ay fen la yu ñu tabax liñ ci jublu it tase ku amul xel ñu këppte la dugal la ci kaaf mais amul kenn ku ni
tariixa boo ci bokkul doo jullit kenn waxu ko kenn amul kenn ku ko wax léegi nag ñoom façon yooyu liñ koy def day bari da ngay dégg ñu ni léegi boo demee ba ci xabru nga fay jaamu borom xabru ba loolu bokkaale la an la wu ñuy créé ay nar la yu ñuy créé wax ni lii am na kenn def ko kenn amul kenn ku ko def xam dara da ngay dem ci xabru di fa ñaan yàlla mais ñoom duñu wax boo demee ci xabru di fa ñaan yàlla xam nga loolu moom bu ñu ko waxee kéefër lay doon ci ñoom ndax nit di ñaan yàlla nga ne ko lii nga def bokkaale la kon yàlla kenn waru koo ñaan waaye dañ leen a dem ci xabru di fa ñaan nit dañuy nar maanaam yéen fekk bàyyiwu leen ni foo ci gisub dingatkatu tariixa ñeppi gémmiñam 999 fois sur 1000 999 yëpp ay fen lay doon buñ ci dee wax dëgg benn yoon lay doon te dañ koy tàmbalee dëgg mais duñ ko yeggale bàyyi leen ci xel diine fen la ak sos ak nar dingatkatu tariixa yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu fi bàyyi mooy ñaari mbir mooy téere yàlla bi ak sunnaam te suufiyanke yi ñoom dañoo weddi téere yàlla bi weddi sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw indi lii di tasawuf ndax tasawuf bokkul ak lislaam tasawuf mooy lépp loo xamante ni lu xaraam lu bon loo xamante ni da ngeen ko bëgg a daganal pour bëgg ko dugal ci lislaam lu mel ni lan di sujootal nit di jébbalu ci nit naka noonu tam di waat ci nit naka noonu tam bokk na li mel ni wahdatul wujud di wane ne lépp yàlla la loolu moom mooy tasawuf wala di woote woo ak yonent te yii ma wax ni yëpp mi ngi fii ci Sénégal ak ay bidaa mi ngi fii ci Sénégal kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay ñëwee di wax xadis pour naan day défendre ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo opposé ak li mu indi. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nii di jaar ñoo ko déggandoo koo koy borom xel mu ndaw mi borom xel mu ndaw mi maanaam booy wër koo xam ni nii amul dara ci xam-xam ku xamul dara ba pare gàtt xel lool jàppal waa ji moom ay toj rek lay wax ay musiba ñaaw lay képp lay wax ay musiba rek lay wax ñoo ko déggandoo gis ngeen na mu wax mu ni su fiyanke daal moom doy na waar ñoo ko déggandoo comme ni mu ko waxee léegi dañuy dem ci Ibnu Taymiyya mu wax ñu gis na bi sufiyanke yi fan la leen classé buñ ca paree jàll ci sufiyanke yi ñooy ñaan bu ñu demee Majmuul Fatawa volume 11 page 340 wala boog page 18 volume 11 page 18 ba nga xamee ni Ibnu Taymiyya day wax gisoon ci sufiyanke yi di leen classé dafa wax ne wax sawaabu annahum mujtahidun fi taatillah kama ijtahada ghayruhum min ahli taatillah wa fihim as-sadiqu al-muqarrab bi hasabi ijtihadihi wa fihim al-muqtasidu alladhi huwa min ahli al-yamin wa fi kullin min as-sinfayni man qad yajtahidu fa yukhti wa fihim man yuznib fa yatubu aw la yatub mu ni li jub tey dëgg daal mooy ñu xam ne sufiyanke yi ay nit la ñoo xam ne dañ doon góorgóorlu ci topp yàlla comme ni ñeneen ñi di ñoom doon góorgóorlu ci topp yàlla am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo raw jege yàlla ci kem seenu ijtihaad dëgg la waaye am na ci ñoom ñoo xam ne dañoo diggu doomu bokk ci asxaabul yamin waaye ku nekk ci ñaari kuréel yi ba tey mën naa def ijtihaad daal di juum waaye it mën naa def bàkkaar tuub wala mu bañ a tuub loolu la Ibnu Taymiyya wax mu ne waat wa minal muntasibiina ilayhim man huwa zalimun li nafsihi wa aasin li rabbihi boo jàllee foofu mu dem ba xamal la ne la am na ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne nii dañoo ëppal ba kilifay sufiyanke dañoo dañ ci ñoom lii gis na Ibnu Taymiyya la moo wax loolu ci sufiyanke yi boo bàyyee boobu dem ci al istiqaama téeram boobu di al istiqaama boo fa demee ba tey page 340 bi nga xamee ni day lim ahkaamu shar'iyya di wax yoon yi ñuy jëlee xam-xam dajee boole as sunnal mutawaatira lii Ibnu Taymiyya li mu wax mooy boroom xam-xamu umma bépp dañoo dëppoo ci ni dañ ciy jël xam-xam bi muy lim boroom xam-xamu umma bi nag dajee boole sufiyanke yi dajee boole sufiyanke yi moo tax mu ni wa hadihi aydan mimma ittafaqa ahlul ilmi ala ittibaa'iha min ahli al-fiqhi wal hadiisi wat tasawufi wa aksari ahlil ilmi mu ni yoon bii dafa bokk ci li nga xam ni boroom xam-xam yi dañ koy dëppoo ci ñaan fuqaaw yi
muhaddisuun yi ak ñan sufiyanke yi kon Ibnu Taymiyya da leen cee classé boole leen kon mi ngi noonu léegi nag dañ koy bàyyi dem ci ku ñuy wax Abu Bakar ibn Ishaq al-Kalabazi ci téere boobu tudd at-tasawuf ala mazhabi ahli tasawuf doonoon koo xam ni ca mag ña jege salaf lool bu ñu demee ci téere boobu ci page 27 mu ñuy xamal ñan ñooy sufiyanke yi ak tasawuf fan la jóge mu wax ni mimman nataqa mu tuddee ko albaabu saani fi rijaali suufiya mimman nataqa bi ilmihim wa abbara an mawaalidihim wa nashara maqaamaatihim wa wasafa axwaalahum qawlan wa amalan min alsaxaabati ridwanullahi alayhim Ali ibnu Xuseyn Zeynul Abidin wa ibnuhu Muhammad ibnu Ali al-Baqir wa ibnuhu Jaafar ibnu Muhammad as-Sadiq radiyallahu anhum waaye ba'da aliyin wal xasani wal xusayni radiyallahu anhum wa Uwaysul Qarni wal Haram ibnu Xayyan wal Xasan ibnu Abil Xasan ak Basri ba mu jeex limaale ay taabiin lim ñu bare mu ni na nga xam ni sufiyanke yi ñooy ñan mu ni sufiyanke yi ma nga jóge ci Seydina Ali jaar ci Xasan ak Xuseyn dikk ci dikkaat ci kan Xuseyn ibnu Ali ibnu Xuseyn Zeynul Abidin jóge fa dikk ci doomam jooju di Muhammadul Baqir ak doomam ja nga xam ni mooy Muhammad Sadiq Jaafaru Sadiq dikkaat ba ci taabi'un yi jaar ci Uwaysul Qarni Xasanul Basri foofu la topp di lim sang ya kon tasawuf foofu la jóge foofu mooy fa nga xam ne fa la jóge gaa ñu baax ñi ñoom ñooy sufiyanke yi kon ñi daawuñ daganal lu bon daawuñ woote waxdatul wujud nag moo tax boo demaatee ci téere bi ba tey ci at tasawuf ala mazhabi ahli tasawuf bu Kalabazi mii ca baabul xaamis ba muy leeral seen pas-pas ñoom sufiyanke yi lan la wax albaabul xaamis moo tax muy sharh qawluhum fi tawxid seen pas-pas ci tawxid mu ne lan ijtamaat suufiya ala anna allaha waxidun ahadun fardun samadun qadimun alimun qadirun xayyun sami basir aziz jalil kabir dañuy yam foofu ci melo yooyu yàlla kenn la kenn du ko bokkaaleeg dara lépp melo yi ci lañ jàll ba dikk ba wax ni bokk na ci li nga xam ni sufiyanke yi ba tey dañu koy gëm ci sunu boroom mooy lan mooy bokk na ci ba tey mu ni la yajri alayhi shay'un min simatil maxluqat addalla ala xadasihim lam yazal saabiqan mutaqaddiman lil muxdasat mawjudan qabla kulli shay qadiman la qadima gayr wuli naa waxtatu wujud kon kii buñ ko téyewul ay toj-toj yi dana rëy toj-toj yi dana rëy waaw waaye loolu daal mooy li nga xam ne moom la ab sëriñam seenub sëriñam al abu ruuxi al muqaddas li salafiya lil wahabiya ma Ibnu Taymiyya loolu la wax ci sufiyanke foofu la leen classé am na yenn waxaat lu gën a yu gën a riche gën a kawe ci sufiyanke yi xam naa ni dañuy indi beneen vidéo ngir bañ a guddal jërë ngeen jëf koo koy borom xel mu ndaw bi